xoolal pour wax la ne muus rek ak nit ku réer ragal gi nekk ci ñoom gars yëpp jóg ñu ñëw tiim kayit bi mel ni jaar lañ tiim quoi kenn ku nekk naan non lii non affaire bi moom mën na bañ a nekk nee na waaye benn waay daal moo jóge fële ñëw daal ni gars yi lan la ñuy xool ni ñu naan kayit bi mu jël kayit daal di ko ubbi nekk élève fooy romb ñu bis si devoir comme ma doon am dëgg ragal gis nga yàlla rek ko mën a àndal am fit quoi wallaay mais gis nga utkatu bagage yi non da ngay ragal ca nag di tax ñuy bëri bagage boo ci am rek boo déggee boo amee torop rek dootoo gis bi nga tàggatee da nga naan man xam naa il faut ma dem gars yi sàggat ma ko il faut ma dem gars yi utal ma bagage nga dem utiwaat di utiwaat rek ba am ci saaku moo tax sama góor ga ndeysaan dinaa ko tudd dëkk bi nag quoi sama góor ga ci cant ay doom dañ ma invité woon moom dafa yor mbaaru dëkk ci buntu bi quoi mais nag ancien chauffeur yooyu la quoi léegi ci foofu muy liggéey ci buntu bi léegi xale yi invité ma ci kër gi ca tàgguwuñ ko ndax fa ma jógee beneen dëkk ba ma jógee muy seen mbokk la ñoom mais bi ma ñëwee ma dem nuyu góor gi xam ma cafantal quoi parce que pour moom man jabarkat laa ko góor gi bi ma ko nuyoo nuyu na ma nii rek bi ma ñëwee ci guddi gi nag may waxtaan ndekete góor gi ak may nopp may waxtaan di waxtaan moom yàgg faa bi jékki-jékki rek daal di jóge néegam te waaxu di ñëw rek bi ma ko xoolee nii ma noppi ñëpp ne teg parce que faa bi dafa tàng mu daal di ñëw daal di nuyoo daal di toog ma continuer di waxtaan ba question yi génn mu ni ma sëñ bi ma ne ko mun ma jox ma micro ma naan koy jox mu ni xamoon la mu ni xamuma woon maanaam sa taxawaay ak sa jubluwaay waaye maa ngi lay xamal ni yow yéen laay waxal yéenay samay doom ndax mos naa leen takkal galaaj kenn ku nekk daal di déedéet mu ni mos naa fee indi sëriñ gars yi ne déedéet mu ni waaye seen sëriñ bi nag saa bu fi ñëwatee fekk ma fi na ngeen ko jox sama nekk parce que kii kat ku mat a déglu la wàllu galaaj nag fi ma jaar ak moom daa leen di nettali nee na damaa ñëw kaw la ub ko sama benn mbaaru dëkk nee na miinal ko ut ay galaaj quoi li gars yi neen miin nee na suul naa lonk naa yaa ngi dégg sangatu takk ba ni jógu yaa ngi dégg su ma xëyee butéel yi sax dama leen di xaw a jaawale parce que dañoo bëri nee na ma ñëw toog ci atelier damay toog ba midi du ma gis ku ma sant sax lu ma suude mais aw ma dara dama yendu ba ngoon du ma am dara nee na ma nekk ci nee na ba benn guddi nee na ma daal di jóg toog daal di génne gàllaaj yëpp jal ko ci biir nekk di ko xoolum yàgg ma ni sëriñ moo mën a fen man lii bu doon mooy maye kon vraiment war naa am ko vraiment lii du dëgg mun ma dajale yëpp sol ko ci saabu nee na ma fond noir mun ma gis nga beneen fond bu yàqu fond bu njëkk ba nee na fa laa dem taxaw yenneeku saako di xool saako mu yàgg ma ni sëriñ moom mun a fen lii bu fekkee moom may ma xam ni man du ma am mukk xoolal mu daal di koy gëma mu daanu si ndox mi nee na ma di ko xool muy duy ndox ba tiig nee na ma daal di ñëw fa lay atelier ba mu set xool ndax dara desu ko weddi lépp sànni fële mu ni ma li nga wax ci yàlla mu ni ma ñetti fan laa ko def sama benn xarit yow fekk ma daal ne ko sawaay Saalum laa jóge mu ne ko lu xew mu ne ko yow laay seet mu ne ko lu xew mu ne ko dafa am benn projet bu ñuy wax COSIR xaw ma COSIR ah voilà nekk booru Njum léegi dañu am benn plateau boo xam ne benn biir désert moo ci nekk yaa ngi dégg biir bi amuñu chauffeur bu ko yóbbu léegi ma ne leen am naa sama benn xarit yaa ngi dégg moom gros porteur yi yoroon na ko nee na bi ñu waaj di wax yoolu nee na man nii laa ko doon xoole nee na mu ne nag moo dem fële dëkk bu ñu ne mu yàggee kaw la fii boobu ba léegi maa ngi koy woon nañ dem mu ne ko déggoo li ma la wax yow laay jël si pour ñu dem Dakar léegi moo présenté la tubaab nee na ma ne ko sa waay yow day kon nga ni mu ne ko dajaleel bagage yi di dem nee na foofu laa tëj baar bi sama doom yaa ngi nii fa laa liggéey ba retraite nee na ba ma egsee nee na joxe sama permis gars yi ne ko camion baa ngi nii nee na ma jël camion bi tànk ba mu am air nee na ma gazé dugal première lancé franc même def tour ñëw taxaw tubaab bi de kii mën na ko yóbbu yaa ngi dégg mun ma fa laa liggéey ba ni ma retraité nii sama doom yëpp a ngi nii ay chauffeur lañu ay chauffeur citerne lañu li may wax nii mën na dem ba dugaat ci portable dëgg la benn dëkk mu ngi dëkk benn mu ngi tudd Caata dëkk bu ngi tudd wax ji bu demee ba yegg foofu xale yi ñëpp nañ xam ni li ma leen lu wér pour wax la ni saa boo jébbuloo ci yàlla
yàlla wan na boppam. dafa am benn waay moom caroleur la léegi nag benn copain moo ma ko nettali mu ne ma li ngay wax nii ma ne ko waaw mu ne ma sama benn waay caroleur la muy sangatu wala dem na Touba Toul gaa yi sangat ko mu dem Ndondol gaa yi sangat ko mu dem kër maamam fële ca Bambey gaa yi sangat ko nee na mu wër a wër ba dem booru